asalaamaaleykum mbokk internet yi di safoo ak di seetaan seen chaîne Infoline TV man Mariama Dione maa leen teewaloon tey altine jàpp fukki fan ak juróom ci weerum juin pour faram fàcce leen xibaar yu mujjee xew ñu tàmbali ko ak ëtt kër yëglekaay yi di xëyee ak coowal waa Bati Plus mi ñeel Cheikh Yérim Seck mi tuuma ñeent ci ay ministre ba tax na waa gendarmerie convoqué nañ ko tey ci 11h ngir mu leeral leen ci tuuma yi mu gàll ci yenn jëwriñ yi nekk ci gouvernement bi Cheikh Yérim Seck yamu ci loolu kase ginnaaw ba ñu dégloo ay kàddoom ci bërëb taskatu xibaar bii di 7TV ci émission bii di MNF suli na fa ay mbóot yu bëree bëri ba tax na lii di cabinet ministre Malick Sall weddi yooyu tuuma te nee nañu duñu ko bàyyi mu seddee noonu suñu jugee ci coowal Bati Plus ñu dal ci beneen coow bi nga xam ne Sénégal ñëpp la soxal mu di wàllum suuf rawatina tabax yu ñu nemmeeku ci boorum géej bi te ñu ciy tuumal yenn kilifa nguur gi ak yenn kilifa diine ci loolu kii di journaliste bi Madiambal Diagne mi artu ñii di saax-saaxi suuf si te teguñu ko ci yoon waaye Yaxam Mbaye ñaawlu na kàddu yu Madiambal Diagne ndax moom moo njëkk a bokk ci ñu saax-saaxee suuf si te loolu du yoon lu tolloo 59 000 mètres carrés la ko Abdoulaye Wade joxoon ci nguuram ñu gis ni yooyu les suuf moo ko amoon ci diwaan yu mel ni Ngor Almadi Wakaam Yoof Bambilor Toubab Jalaaw ak Grand Dakar bu weesoo Ndakaaru dëkk bii di Kaolack ñoo ngi commencé nemmeeku suuf suñuy fay saax-saaxee maître bii di Ousseynou Sama ak kii di Mouhamed Ndiaye Rahma teg nañu leen baaraam tuuma ne ñoom ñooy caax-caaxee suuf soosule si loolu ñu gis ni kii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ne moom bés bu nekkee njiitum réew lépp lu fa waay tabaxoon dina ko màbbal ginnaaw Kaolack ñu daagu nànk dem jas ñu nemmeeku fa tamit coowal suuf lu tollool juróom fukk ak juróom ci ay hectares lañu teg loxo promoteur bii di Mamadou Fall soppi nañu projet wam boobu ay kër ci premier tour jàpp deuxième tour élection présidentielle 2012 président Abdoulaye Wade déclenché woon kuréel gii di OFNAC moo tax njaboot gu nekk ci ruku boobu porte plainte maire bu Diass ñii di waa Yëmbal Tivaouane Peulh Malika Guédiawaye lëkkaloo nañu sos kuréel gii di aar suñu suuf muy ñaan Macky Sall mu audité suuf suñuy saax-saaxee ñu jeexalee ko ak njabootu Cheikh Béthio yi nga xamante ne ci wàllum ndoonoon sëriñ bi indi na coow ci diggante soxnaam si di soxna Batoor ak yenn ci doom yi ndax soxna si moo ngi sàkku ndimbal ci njiitum réew mi ngir kaaraangeem ak bosu njabootam te pare na dem ci yoon ndax nemmeeku na doom sëriñ bi ñoo ngi dugg ci biir këram ci anam yu wóoradi mbokk yi li moo doonoon lu gënoon fës ci xibaaru tey yi ngeen àndoon seet Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ñu leen di dig daje beneen yoon ci même heure bi di leen ñaanal ngeen fanaanoon jàmm